ayca mi ngi noonu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre chaîne bu mag bi di TS TV di Teranga Sénégal les jumeaux nag egsiwaat nañu fi nga xam ne moom mooy ci mbalit mi nga xam ne mu ngi nekk ci yoonu APH bi mbalit mi nag dañoo xibaar léegi ne am na xale bu jigéen boo xam ne ay atam mi ngi toll ci 22 ans dañ koo fekk ci mbalit mi yeew nañu tànk yi yeew loxo yi takk li nga xam ne moom mooy gémmañ gi waaye nag bi ko TS TV yëgee bi ñuy egsi léegi nii ñi ngi daje ki nga xam ne moom mooy sapeur pompier ak police ñu jël xale bu jigéen bi di génn léegi nag damay ànd ak sama jine caméraman ñu dem ba ci place bi dem ci mbalit mi xool ñan lañ fa mën a sékkal waxtaan xale bu jigéen bi ban anam lañ ko fa indee ak ban anam la ñu takkee tànk yi takk gémmañ gi waaw ñi ngi ñuy xamal tamit ne xale bu jigéen bi fi mu dëkk tamit soriwul foofu xam naa bu ñu demee ci place bi dinañu mën a xool gaaw rapidement nan la ñu mën a gisee ñi nga xam ne moom mooy ay waajuram muy bu góor wala bu jigéen wala nan lañ mën a demee ba ci kër ga pour jëli fa ay information dara du leen ci umpu xale bu jigéen bi nan lañ ko takkee nan lañ ko yeewee nan lañ ko sànnee ci mbalit mi ñàkk na bakkanam wala ñàkkul bakkanam buñ fa àggee dinañ ci xam dara jine caméraman topp ma ñu xuus dugg ci biir mbalit mi ñu xool xale bu jigéen bi ban anam lañ ko fa sànnee. ma ne ko mënu ma damaa soxla asa man ko loo koy doyee mënu ma ne ko mi ngi ci saal bi mu yër ni ma taa doqee asa néewul ci saal bi de calaa wóor na yàlla bi ma ne néewul ci saal bi dama tiit sax waaw ndax man xaw ma kañ la génnaat ci guddi gi xaw ma kañ la man dama see xam dara wóor na yàlla bi ma sama dëkkandoo bi ñëwee ni ma asa laa soxla ndekete woo ñu ngi ko gis ci kàmb gi man yóguma si dara maa ngay xëy di baleeka ak a defar mu yër saal bi gisu ko billaahi yëguma kañ la génn. yow kañ nga yëg ni Assa mi ngi fii ci kàmb gi. sàng ne ay 8 heures lan ma ko wax si billaahi ay 8 heures lan ma ko wax si. ay 8 heures lan ñëw ni ma mooy xale bu góor boobu ñëw yaayam ma ko yónni yaayam xam naa ne danoo ñëw ci mbalit mi gis ko mu ñëw ni ma ana Assa man ko Assa ngi si biir man ko loo koy doy mun ma dama koo soxla man ko mi ngi ci saal bi demal bi mu demee ci saal bi gisul Assa billaahi fekk gisu ko mun ma mère mun ma taa doqee de Assa newul ci saal man ko Assa ma ne ko nga ne mun ma Assa newul ci saal li may balee ka defar yëpp kër ak raxas bu wóor na yàlla bàyyiwuma sa xel maa ngi def ne mi ngi tëdd rek. waaye ki ko fi fekk moom da koo xamee xam ne Assa la. xam na ko waaw xam na ko sama dëkkandoo la. ñoo bokkoon dëkk fii. moom bi mu ñëwee ban anam la ko fekkee. nee na kay danoo takk ñaari loxo yi takk gémmañ gi waaw. waaye jotoo la ñàkk bakkanam wala ñàkk na bakkanam. nee na de laaj naa ko de mun ma kiyagul mun ma defagul dara mun ma noppaloogul laaj na ma daal laaj naa ko ba sonn mun ma mi ngi nooyi moog beneen xale bu góor laaj naa leen ba sonn ñu gin ni dara liyul ga noppaluwul waaw. waaye wax nañ la ni daal dañoo takk loxo yi takk. waaw nee nañu ma daal dañoo takk loxo yi takk gémmi ba ñu ngi teg sànni fee ca mbalit ma waaw ci laa sax xam dara billaahi ay 8 heures laa xam ci moom lan ma leeral lii waaye man li may xëy di liggéey ak bale yëpp maa ngi def ni mi ngi tëdd billaahi maa ngi def ni mi ngi te tey daa waroon a xëy sax liggéey. moom tey dong la ñàkk mësa fanaan ci kër gi wala. fanaan ci kër gi moom du fanaan àll dinaa ko tere ne ab dox moom dinay génn ci guddi waaye bala ñëw tëdd dina ñëw waaw dina génn ci guddi gi waaye bala ñëw tëdd dina ñëw waaye chaque jour dama koy tere ab dox ndax xale bu jigéen moomulub dox waaw li ma ko doon tere nag lépp a ngi nii waaw xale bu jigéen moomulub dox. mën nga ñëwaat démb ci ban heure la génn kër gi. démb laata mu ñëw tëdd ay 10 heures la agsi bi muy génn booba daanaka 10 heures waaw 10 booba daanaka 9 heures jot na ay 9 heures la génn waaye après 10 heures la ñëwaat ma ne ko Assa bàyyilub dox ay 11 heures normal la dugaat ci kër gi ma ne ko Assa bàyyilub dox ba ma waxanteeg moom foofu ba joteeg moom foofu ñu daal di tëdd waaw génn gu mujj gii nag yàlla seede nañu yëguma ko billaahi yëguma ko 8 heures ci 8 heures laa ko yëg. ni génn na mën ngaa ñëwaat ci ay atam yi nga xam ne Assa am na ko. ñaar fukki at ak ñaar. Assa mooy sa taaw wala. déedéet du sama taaw topp sax ci sama taaw. jógewul sax sama taaw waaw. Assa am na borom kër wala amul borom kër. amagul borom kër. jàngale waaw amagul borom kër. xale la. man de bi ma ko yëgee léegi matul 30 minutes. parce que man damay xëy liggéey. 4 heures du matin laay xëy. maa ngi jëm marché poisson. foofu laay liggéey mais 9 heures damay wàcc. bi ma ñëwee nag fekk naa fa benn maire sax muy wax ak kii. mais boobu xaw ma qu'est-ce que yaa dama defoon comme histoire yi ci biti moom la ñuy ñëw rek di ko expliquer. léegi nag bi kooku demee la mu ñëw ne ma Assa dafa génnoon bi ba dañ ko agressé man ko mun ma waaw. pour man sax booba ñëw na ci kër gi biñ lañ koy agressé yëpp ndekete ñëwul. ginnaaw bi laa ko ne anam mu ne ma nee nañ ma nga sànni ci mbalit man ko kon toogaay amatul. waaw nii daal laa ko yëg. yow fekkoon na nga fanaan ci biir kër gi. man toujours fi laay fanaan man 9 heures toujours day fekk ma tëdd. 9 heures man 19 heures
day fekk ma tëdd naa bu ma jógetee 4 heures du matin lii nii daal laa ko yëgee. lu yéeme lu ma bett ah métti nañu nag lool. waaye nag waaye fi daan faral di gis ñuy gis ku ñuy fàtt wala ku ñuy def yenn sànni ko ci mbalit wala mi ngi fi door a am. maa ngi c'est la première fois moom maa ngi fi door a dégg lu mel nii. maa ngi ko fi door a dégg wax dëgg yàlla. xanaa fi ngeen dëkkee ak mbalit mi soriantewul. bâtiment bi yaa ngi koy gis bu mag bi ñun ñoo jàkkaarloo kër gu weex gi ngay gis mooy sama kër waaw. léegi kàddu gu mujj gi lan la. ah sant ñëpp gërëm ñëpp ndax mën nañ ko fekk mu ci beneen situation mën nañ ko fekk mu ñàkk ba kanam te it duñ ci mën dara comme mi ngi yàlla def na fekk ngeen ko mu deseeg ba kanam alhamdulilah sant rek. ba léegi am na keneen koo xam ne fekk nañ ko moom it ci mbalit mi fi la nekk di liggéeyee si ku ko fekkee mbokk mi fàttali ñu tur bi. oui Alassane Badji. Alassane Badji. waaw yow ci mbalit mi nga nekk. waaw. femme bi nga xam ne fekk nañ ko fi sapeur jël si ko léegi ak police mën nga ñoo ñëwal ci anam bi ngeen ko gisee. moo xool su ma juumul benn borom mbalit mooy ñii di tuur mbalit yi soosay dafa ñëw xam naa doo doon wut bant pour jéem a dàq mbaam bi. ci la daw yéeg nee rek tombeek xale bi tëdd. moom sax dafa yaakaar ni dafa dee. après ba mu ko séenee mu tëdd. gars yi takk loxo yi. takk tànk yi. presque bàyyi koog benn yére kese. après nag ci lañ daw comme que nit la ñu daal di sam benn xarit dem jël fee comment dirais-je darab daat ko koy muur. après nag ñenn yi dem woo policiers yi monté fee garde côté buntu ba. policiers yi soog a intervenir def appel ci lay gën a yomb daal pour sapeur ak police scientifique mën a ñëw. léegi yéen bi ngeen koy gis benn yére kese lañ ko bàyyee. waaw benn yére mooy kon genre soulèvement yu xaw a gàtt yi. waaw góordiwul dara mais comme que nit la macha allah après ci lañ dem jël fee suñu darab yi. daat ko fi muur mais kii daal nu ma ko xoolee dafa mel ni guddi gi lañ ko war a sànni. kon da ngeen a jàpp ni buñ ko xoolee duñ ko fi indee dañ koo sàkku ba pare. lool rek ci lay nduru ku ci tombe rek da nga xam ne kii moom dañ ko saaku sànni ko fi. daal di takk loxo yi takk tànk yi. waaw takk loxo yi takk tànk yi. soo ko sànni waaye ngeen egsee gis ko jot na mi ngi doon nooyi wala nooyiwul. non mu ngi doon nooy mais comment dirais-je boo ko xoolee di nga xam ne daal dafa sonn daal. waaw. léegi yéen mbalit mi fii xanaa amul ñu fiy faral di fanaan. non ankay am na ñu fi monté guddi mais xam nga rek am na loo xam ne parce que tamit ci ginnaawu jal bi la ku fi romb doo ko foogee. ku ci tombé da doon wut yat pour dàq mbaam bi moo tax mu gis ko. mais ñun ñi njëkk a ñëw rek yëpp romb nañ fi gars yi bëri romb nañ fi gisuñ ko xam nga rek xam naa tamit kooku ko waroon gis rek. yu mel noonu daan nañ ko fi faral. non c'est la première fois fii moom am na sécurité te ñun entre ñun moom dañuy jàppalante kuñ fi seetlu ni bokkoo fi sax dañ lay dàq. sincèrement parler am na sécurité dañuy liggéey yaa ngi gis man mii sax presque ci mbalit mi laa ne mais kuñ fi seetlu ni macha allah ni yow daal lu ñaaw téef moo la fi tax a jóg dañ lay dàq parce que même waa UCG tamit dañuy jàppale ci liggéey bi. mën nga ñëwaat ci anam bi nga xam ne gis ngeen ko comme ni nga xam ne takkee nañ loxo yi takk gémmañ gi takk tànk yi bàyyi ko noonu nan ngeen ko gisee woon. waaw anam bi kon nu ma ko njëkkee woon wax rek benn borom soose su ma juumul moo doon dawal sareetu mbaam jékki-jékki xam naa mu ne xaar ma wut yat pour door mbaam bi ci la yéegee ci jalu mur be ci jalu comment dirais-je jalu suuf see ci la ko gis ci suufam. waaw ci suufam la ko gis xam nga loolu man mun naa romb fii dama ko gis parce que fu mu nekk moo xaw a suufee. waaw noonu lañ ko gisee après nag ñu takk loxo yi takk tànk yi mais mu ngi nooy mais kon ku nekk en coma daal. waaw. escorte bu ñuul. sama grand bi sax tombé na ko. lu wér. ñun ñëpp lii bi muy am ñun presque mën naa ne ñun fi la ñu fekk. waaw wax dëgg yàlla lii moom mosuñu koo xalaat fii parce que ba kàmb gi kàmb gën a xóot la gënoon a garaaw gënoon a ñàng te loolu mos fee am. kon lii bu amee tey ñun wax dëgg yàlla am nañu mbetteel vraiment am nañ mbetteel mais tamit am nañ mbetteel tamit ci parent xale bu jigéen bi parce que bu fi ay nit jógee mat taal si seen moto dem ba kër xale bu jigéen bi woo ay parents am at nu mu mënti demee at lépp luñ ko mën a jàppal pour man non grand xoolal parce que xoolal dafa ñaaw quoi dafa ñaaw grand doomu aadama su jigéen grand xoolal nañ xoolal dañ koy suturaal
ñoom mënoon nañoo ñëw man loolu la ma metti parce que fi xale bu jigéen bi toll sonn na de te bëgg tamit ku ko jàppale at moom xoolal lu mu leen mën a def mais garaawul grand nañ ko jégal ñëw wax ak moom bu jógee ci lii mu jéem a changé mais sa doom toll ci anam bi ñu lay woo ñëwoo grand loolu vraiment ñaaw na ñun moom loolu la ñuy gën a ñaawlu ci affaire bi vraiment. waaw parents bi ñoon fi lañ leen fekk léegi ni ndax ñu ngi noonu di door a dem police ñëw nañ. waaw parce que bañ leen woowee ca fajar lañ leen woo ca suba ba tey nanguwul ñu woon a ñëw ki leen woon moto baa ngi ne taxaw Abdoulaye moom moo yor motom fi la nekk ci ñun si ñun la bokk fii moom moo dem ba foofu moo taal motom dem woo leen nanguwu ñoo ñëw mu ñëw wax ko xam nga da kooku mag la du fen waaw parce que responsable la fi la nekk tam ngeeg jabaram ngeeg fameem moom moo dem ba foofu ñoom xoolal ñu gàntal ko ne ñoom du ñu ñëw loolu nag ñaaw na trop vraiment waaw lii moom vraiment grand mus fee am wax dëgg yàlla yonent bi waaw lii moom mus fee am waaw